mbokk yu baax yi safa di ñu seetaan waxtu bu nekk ci chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñu nuyu mbokki internet ci la message TV yëpp ñi koy suivre waxtu wu nekk ci biir réew mi ñi koy suivre waxtu wu nekk ci biti réew nuyu nañu leen ziar nañu leen amaat mbégte amaat contentement teewaat ci seen jotaayu càmbar bi nga xam ni ci lañ di faral di weccante ak yéen ay xalaat moo xam ñi nga xam ni dañu koy jaarale ci plateforme yi ñu koy jaarale ci commentaire yi ñi partager vidéo yi nuyu nañu leen di sàkku ci yéen ñaan waxtu wu nekk aussi tamit di leen ñaanal ci waxtu wu nekk bu leen fàtte nag comme ni ñu koy farale di wax le 14 incha allah Dakar Arena ñu war a sargal nag Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum ñuy ñaan rek tabarkalla yal na yàlla mottali ko incha allah ba yéene bi tax rek mbokk yi am yéenay sargal ki nga xam ni sori na tabarkalla ci xolu askan bi yàlla def ci li ñuy tuddee réussite def ci ndam jàppale ko ba mu àggale ni yoon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tey nag dañuy ñëw ci problème bi nga xam ni fan yi yëpp gis nañu mu commencé di jur benn ampleur bi ci réew mi muy les problèmes des daara problème des daara ñu gis problème bi nga xam ni moo andi coow fan yi yëpp ci daara yi waaye aussi bu fekkee dañoo def taxaw seetlu gis nañu sax fan yi ñuy wax ni nguur gi dafa mel ni dañu bëgg a interdit surtout di jëm ci wàllu yalwaan ndaxte gis nañu ni xale yi vraiment ni ñuy taxawàllu ci mbedd mi dafa mel ni mu ëpp que li ñuy jàng waaye bu fekkee def nañu benn taxaw seetlu tuuti il faut que ñu xam daara lan moo ko tax a jug daara du wutikaayu xaalis daara daf di bërëb boo nga xam ni dañu fay tàgget ndaw li jàngal ko def ci moom ay valeur yar ko defal ko tarbiya waaye surtout def ci moom li ñuy tudde xam-xam bu fekkee ne nag loolu moo tax a jur daara moo ko tax a jug ñu dem ba gis ni jamono boo nga xam ni dafa mel ni li gën bari tey ci daara yi boo xoolee li tax a jug ña ko jiite mooy dañ ko def bërëb boo nga xam ni wutukaayu xaalis la mais nekkatul bërëb boo nga xam ni pour jàng la ak yar xale bi su boobaa nag dafay mel ni li ñuy tuddee ni problème bi dafa partagé wu lu tax ma ni problème bi dafa partagé wu nañu def benn taxaw seetlu tuuti ci bu njëkkoon waajur yu bari jël nañu seeni doom ñu yóbbu leen daara mais majeure partie bi ci waajur yi am na ci ñoo nga xam ni seeni doom ñàkk leen a manal moo tax ñu yóbbu leen daara mais du sax xam-xam ba la ñuy sàkku am na ci waajur yu bari yoo nga xam ni seen loxo ñàkk a jot seen gannaaw moo tax ñu jël seeni doom yóbbu leen ci daara yi am na ci waajur yoo nga xam ni aussi pour bëgg a débranché wu ci xale yi moo tax ñu jël seeni doom yóbbu leen daara am na ci waajur yoo nga xam ni nag seen objectif mooy que ni seeni doom dañoo bañ ëllëg ñu mel ne xale yi ci mbedd mi ñu am yaakaar ci sëriñ bi jël seen doom yóbbu leen ci daara ji mu mel ni nag na nga koy xàmmee ci waajur yi mooy am na waajur yoo nga xam ni comme na ko ñenn mag ñi daan defe jël sa doom jox sëriñ bi ni ko ay yaxam laa la laaj doo fa jaar doo fa yónnee doo toog ba ci yàgg nga gis ni kat sama doom fi ma ko dugal war naa dem ma nemmeeku ko xool ci yan condition la nekke waaye tey loolu nag am na benn problème bu mu jur
te mooy su fekkee ni sëriñ daara bi dañoo jël lu tolloog téeméeri xale ñu jox ko seen dund ci moom la aju seen lekk ci moom la aju seen naan ci ñoom la aju seen santé aussi ci moom la aju waajur yi jël doom yi tamit jox ko sëriñ daara yooyu weer du dee ba ñu jàppale sëriñ daara bi dara mais sëriñ daara boobu noonu tey su bëggee jàngal xale yooyu noonu lan la leen di dundale kon da ngay gis foofu ni sëriñ daara bi benn solution rek la am mooy xale yi ci ñoom ci seen jëmmi bopp wala taalibe yi mooy ñu génn ci mbedd mi dem yalwaan pour mën a am lu ñu dundee bu fekkee nag ni comme noonu la ajoo te ci loolu la dellu nga xam ni sëriñ daara bi amul kenn ku ko jàppale ci daara ji te moom it yéeneem mooy déjà jàngale ndax moo nekk vocation def ko jaamu yàllaam kooku nag vraiment dara nekku ci ndaxte ku ne xam na ni tey ñi fi nekk ñu leen di tudd ñu di boroomi barke ku ne xam na ni daara moo leen jur bu dul woon daara ak coono ba ñu ca daj mën nañoo wax ni li ñu doon tey duñ ko doon te aussi tamit il faut que état am lu mu bàyyi xel tuuti mooy que ni boo xoolee tey li fi baax yépp mën nañoo wax ni daara moom moo ko jur mais ginnaaw bi nga xamee ni tamit dangay nangu ni waajur bi jël njabootam jox ko sëriñ daara bi ba pare seetaan sëriñ daara bi amul benn solution état jàppale wu ko ci waajur wi jàppale wu ko ci kon la mu mën a def doomi jàmbur it duñ la ko jox nga di leen seetaan ñuy xiif ba xiifaatu kon foofu damay gis ni sëriñ daara bi deful dara bu dee nag aussi sëriñ daara yi nga xam ni gis nañu ni aussi am na vraiment ay bonne volonté yu nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale waxtu wu nekk ci daara ji ndax di nga dem ci ay daara yoo nga xam ni xale yi duñu génn taalibe yi duñu génn aussi tamit duñu yalwaani ndax daara ji am na collaboration am na aussi tamit état jàppale bi mu ko war a jàppale moo ngi koy jàppale bu dee xale yi am na ñu leen war a ñu leen di fóotal bu dee togg am na ñu leen di toggal en même temps am na ñu leen di taxawu ci yépp daara yu mel noonu nag du ñépp ñoo man loolu aussi bu dee daara ju mel noonu mën nañoo wax ni kon xale yi suñu génnee dem di yalwaani wala ñuy taxawaalu ci mbedd mi c'est tellement que nag foofu sëriñ bi moom am na ci part de responsabilité ndax condition yi war a daje pour mu jàngale daje na ci moom kon xale bi deful dara ci mbedd mi mu am nag beneen problème boo nga xam ni dafay taxaw surtout taxawaay ci côté sëriñ ji te mooy sëriñ daara yi nga xam ni ñoom daara mën na am sax seen àlluwa bëttul na mu war a bëtte kenn defalu leen tarbiya kenn jàngalu leen na mu war a jàngale toog amuñu lu ñu def mooy ñu jël daara làqutu ci ginnaaw daara pour def ko wutukaayu xaalis mu mel ni nag sëriñ daara yooyu aussi ñooy yàqu deru yeneen sëriñ daara yi ci des naka nga koy xame mooy ñooñu rek ngay gis waxtu woo nga xamante ni heure jàng la ndax daara ba muy daara dañuy gis ni daara gannaaw timis ndongo yi dañu daan jàng dañu daan gis ni tamit daara ba muy daara ginnaaw njël ndongo yi dañ daan jóg di jàng waaye tey ci waxtu woowu ci ngay jonjante ak xale yi ñuy yalwaan suñu demee tey ba ngay dajeeg taalibe ci mbedd mi mu lay ñaan 200 wala di la ñaan 100 francs boole kook ay jooy lu tax ndax sëriñam daf ko sas ni ko bis bu nekk da nga andi 250 wala da nga andi 500 ci ku yor téeméeri xale mais xale bi bu fekkante ni tàllal loxo moom la yaakaar ci mbedd mi mais loolu mën na ko pousser su ko leeree ni su yóbbuwul téeméer bi nga ko laaj di nga ko fitnaan mën na ko pousser pour mu sàcc mën na ko pousser pour mu jël yëfu jàmbur moo tax ndeysaan da ngay dox di gis xale yi taalibe yi ko am lu diis ñoo lay yenul pour nga jox leen dara bu fekkente ni aussi da ngaa yor bagage bëgg ko déplacer ñoom ngay gis
mu mel ni loolu noonu tam bu dee nag sëriñ daara yu mel noonu nga xam ne tey xale yi li ñuy taalibe yi li ñuy taxawaalu ci mbedd mi moo ëpp aussi li ñuy jàng mu mel ni ñooñu nag teg leen règle yi ñu leen war a teg mu mel ni loolu noonu farata la bu fekkente ni tamit dañu taxaw seetlu tuuti mooy état man gisuma ñu interdit wàllu yalwaan bi gisuma ko dama gis ni aussi li état war a def dëgg-dëgg mooy recadrer waat daara yi maanaam aussi jël ci maanaam jël ci disposition yi nga xamante ni war na ko jël ci ban façon mooy jaatuwul ku mu neex rek nga ubbi daara dañoo war a dem ba nga xamante ni daara même bu fekkante ni ubbi nga ko yaa xam danga ko ubbi ci sa moyen bopp yaa xam dañu laa financer pour nga ubbi daara yaa xam daara ji dafa aju ci keneen mais responsabilité état la pour muy contrôler daara jooju bépp daara boo nga xam ni dafa nekk ci réewam ndax tey jii nii problème yi posé wu ci biir daara yi ñaata xale ñooy nekk ci daara yi mën na am sax feebar dab na leen fa ba ñu faatu ñu suul leen te mën na am ña ca war a jot dëgg-dëgg duñ ca jot léeg-léeg seen waajur yi mënuñu ci am lu dul xëy ñu ne leen seen doom faatu na ñoom tamit xëy na comme gëm nañu yàlla tabarkàlla ñu ñaan rek te doy loo yàlla léeg-léeg tamit aussi bari na lu ñuy fitnaale sëriñ daara yi ci yenn problème yi nga xamante nii dana leen faral di dal ci biir daara yi te boo seetloo lu ca gën a bari da nga yëg ni sax ndeysaan même bu fekkente ni am nañ ca responsabilité mais responsabilité ba dëgg mais ajuwul ci seen ndodd ba mu jeex kon dama gis ni problème bi nekkul ci yalwaan bi ak ñàkk yalwaan problème bi nekkul ci aussi ubbi daara ci ak ñàkk ubbi daara ci dama gis ni problème bi dëgg moom ci état taxawaayam naka lay fexe ba recadrer waat daara yi naka lay fexe aussi tamit ba accompagner ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ daara yi waaye aussi tamit fexe ba defal leen formation ndax nit ki mën na am xam-xam mais moyens yi war a mën a daje pour mu jàngale mën naa am peut-être mën naa bañ a daje ndax boo seetloo tey ñaata taalibe ngay gis ni dañ leen di fitnaal waxtu wu nekk ci daara ji donte sax daara baaxoo na aussi coono di fa am ndax barke xam-xam ba moo tax mais toll na nag ci jamono boo nga xam ni vraiment yi war a changer yépp changer na kon nañu recadrer waat daara yi état contrôler ko ñu defal aussi sëriñ daara yi formation yi ñu leen war a defar état aussi tamit tëralal leen ay charte yoo nga xamante ni du gàllankoor li nga xam ne mooy seen métier mi ñu opté te fas yéene ci jaamu seen borom jàngal ci ndonga yi jàngal ci taalibe yi loolu daal gis naa ni man mooy ci sama xalaat ci côté boobu te ñu bañ rek aussi di diaboliser li nga xamante ni moom mooy daara yi te bu ñu seetloo vraiment léeg-léeg ci yenn médias yi ci yenn débat yi nga xamante ni dafay faral di am léeg-léeg dafay mel ni su problème amee ci biir daara yi dañuy profito diaboliser li nga xam ni moom mooy daara yi diaboliser li nga xamante ni aussi mooy sëriñ daara yi te mën naa am sax moom sëriñ daara bi c'est la première fois natt boobu dal ko ci biir daara ji mën naa am li mu jot a génne ci ay résultats jàngal ko ci ay ndonga kenn xamul nu mu toll kon nag bu benn problème am rek aussi ñu bëgg ni voilà daara baaxul xale yi lii xale yi laa loolu yépp moo ngi aju ci kan ngay jox sa doom pour mu jàngal ko lan mooy sa objectif ci joxe bi nga joxe sa doom sëriñ daara bi lan mooy sa yéene te bu fekkee ni yooyu yépp daje na nit ki doo ko dénk sa njaboot ba pare tamit aussi taxaw di ko seetaan yii daal nañ ko bàyyi xel ndaxte tamit ñi ñu defalul formation rek mooy waral crime yi am ak victime yi am ñu naan sëriñ daara sàngam violé na taalibeem sëriñ daara sàngam àgg na ci ndonga bam doon jàngal sëriñ daara sàngam def na lii def na laa kon daal nañu encadré waat sëriñ daara yi recadré waat li nga xamante ni moom mooy daara
waajur yi aussi bañ a seetaan sëriñ yi tamit ci seen doom yi nga xam ne moom lañ leen jox waaye état tamit responsabilité mooy vraiment mu gën a dooleel li nga xamante ni moom mooy daara ndax néew na ku génn ci daara la war a nekk ci yow vraiment nga génn ci mbedd yi di def yenn yi ki leen ko doon defal di seen soppe di seen xarit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gand si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax